ca mbooti yooni géej ga laay bëgga way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakoor jawaaba abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem niraan ci tukki ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba mi noon yëloon ngir ni taalam bi du fi takke dañu koy génne am réewam ba ñu fàttali muy woote kon fukki pàcc ak juróom di 15 épisodes ci yoonu géej gi wala tukki Gabon bi ñaan sunu borom ñu daje ci ak ngërëmul Serigne Touba. xam ngeen ni Serigne bi wooteem bii mu woote wala sos wi mu sos yoonu murit mu ngi ko defee Mbàkke Kajoor ginnaaw bi waajuram Serigne Mor Anta Sali wàccee ab liggéey bi mu ko wootee Mbàkke Kajoor gannaaw ba bàyyi ko na Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawol am fa ab diir ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-benn 1886 mu bàyyi ko Mbàkke Bawol dem sanc Daaru Salaam Daaru Salaam ñaari at la fa am foofee fa la feeñe Cheikh Mahamadul Moustapha mi ko njëkk a wuutu waaye fa la feeñe itam Serigne Fallilou Mbacké mi ñaareelu xalifa Serigne Touba gannaaw bu fi Serigne ba amee ñaari at ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett 1888 ci la Serigne bi sanc pàkk bu tedd bi di Touba ba mu sosee yoon wi ca Mbàkke Kajoor ba ni mu ñëw Touba dara doxul digganteem ak nasaraan bi woote na ñu wuy si ko bis bu set mbooloo mi di gën a bari loolu tax na notaakoon bi nu notoon di tubaab yi bi ñuy doog a ñëw Sénégal xatoon nañ fi lool waaye damay wax ni tubaab yi seen yoon wi ñu xàll ngir jaar ci mooy ñoom li ñu tuddee diviser pour régner wala fengale ay bokk ngir mën a samp seen nguur loolu taxoon na mu am ay saa Sénégal yoo xamante ni takkal nañ leen ndombay tànk moo xam ñi ay chef de province lañu moo xam ñi ay chef de canton lañu ñooñee nag dañoo daal di tàmbali ci doole yi leen tubaab yi jox muy ay pouvoir di ndombay tànk di not seeni moroomi saa Sénégal di leen fayloo galak di leen defarloo ay yoon bu doon teye dañ naan dañ leen doon defarloo li ñuy wax léegi goudron xal yi dañ naan ganit ñi ngir ñu wut mboob bi ñu xaddem néeg di ko tëral ci yoon wi dem wut ban tooyal ko ñëw di ko tapp-tappal ca kaw mboob ma ngir yoon wi bañ a nooy bañ a dëgër kon yoon yooyu ñu daan defar mbooloo lañ daan wut bu mboob tëral ko ci yoon wi ñee dem di wuti ban di ko tooyal di ko tay ci kaw mboob mi mel ni koy raax ngir yoon wi dëgër
galak yi ñu daan fay itam muy li tubaab di wax impôt képp koo xamante ni bii fayoo impôt daal ñu leen jàpp jéng leen bàyyi leen ci naaj wi takk seeni tànk ak seeni loxo jant bi tàng ñu dig leen ci naaj wi boo xam ne du ñu am genn ker léeg-léeg sax dañu ciy boole yor ay karawaas ay yar di leen dóor sëriñ bi moom ñëw woote ñooñu nga xamante ni ñoom la tubaab yi takkal ndombay tànk di gànnit ñii ngir ñu fay galak te taxul ñu am la ñu bëgg ñu di leen dóor di leen yeew ñu gis nag koo xamante ni dafa woote nit ñi fàq di ko wuy si di jël seen alal di ko def hadiya di ko jox te du ko waay jox xeeb ko boole ko ay jooy da ngay ñëw jébbal ko sag roo ñu ko jébbal naa la sama bopp addina ak alaxira boole kook sa alal ak ay jooy te moom sëriñ bi day gawu la ci néew la ñëwal jox ma sa alal loolu yi nag ñii tubaab yi takkal ndombay tànk ñii gànnit ñi te taxul ñu am la ñu bëgg ñu gis ko gawul kenn nit ñee ko jox seeni xol jóg di ko fekki jébbal ko seen bopp di ko jox seen alal loolu nag tax na ñu daal di jóg yëkkati ay dóoral ay tuuma bu di tubaab yi wax clamé dem ci nasaraan bi nga xamante ni moo xam ab commande nag la moo xam yóbbu fa seeni boole muy ay tuuma xamal tubaab yi ni leen kii ñuy wax Ahmadou Bamba day lii mu nekkee bu ngeen fexewul ba mu dakk lii ngeen bëgg ci réew mi du ngeen ko am mi ngi dajale mbooloo moo xamante ni ña ko jiitu woon nañu defoon xeex ak yéen moom it foofee la jëm ndax nit ñaa ngi fàq di ko fekki di ko jox seen alal di daanu ay jël di naan ndox muy bax di jël xali sawara di ko def ci seeni jiba muy poos di daw ci kaw siiñum sakket bu nu leen laajee galak fay leen impôt dañu nuy saaga duñu fay impôt di boole yi bale muy kalaame yi jamono jooju président France bi fi nekkoon ñu doon ko wax Sadi Carnot nga xam ni bi sëriñ bi sañcee Daaru Salaam atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn 1886 ca déwén sa 1887 lañ ko fal mu doon président France moom may nag bañ ko falee moo fal ci ab dogal ab décret koo xamante ni nattu nañ ko ba xam ni li ñu bëgg ci gundu xataal nit ñi ñun ñi dana ko man muy ku ñu wax Clément Thomas mu fal ko mu doon gouverneuru Sénégal moom moom nag di Clément Thomas boole yi bañ ko dajalee muy kalaame yi yépp ñu jébbal ko xamal ko ni ko lii nga bëgg de muy nguurug tubaab yi li Ahmadou Bamba bëgg bu ko amee yéen li ngeen bëgg du ngeen ko am loolu taxoon na moom Clément Thomas mu dajale téere arab yu baree bari ànd ak mbooloo ay nitam gàngooram
ñu war ay fos fekki Serigne Touba ci atum 1789 ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent 1889 bi sëñ di sañcee Touba ba ca déwén bi mu ñëwee moom gouverneur mu jox sëriñ bi téere arab yooyee mu yoroon xam naa jàpp na ni day neexal sëriñ bi ngir li ko tax a jóg mu am ko la ko taxoon a jóg nag mu daal di ni sëriñ bi sama yoon wi day li ko waral mooy mbooloo mi nekk fi yow moom laa bëgg nga tasaare leen jox leen ndigal kenn ku ci nekk dellu fa mu bàyyi koo woon bi mu waxee loolu sëriñ bi daf ko gàntal xamal ko ni ko loolu yi nga wax bëgg ko de du ma ko def gouverneur Clément Thomas dal di mer dal di dellu ba mu delloo lan la def dafa joxe ndigal ni képp koo xamante ni bii ab chef de canton nga wala chef de province murit ya nekk ca sa canton wala sa province ñu nga leen gundu xataal na ngeen leen dàq génne leen kon sëriñ bi sos na yoonu murit ba ni mu sañ ci Touba dara doxul digganteem ak nasaraan bi ndax du ne sëriñ bi dafa sos yoonu murit rek tubaab bi jóg di ko fexeel déedéet bi mu sañcee Touba ba ca déwén sa ci la tubaab bi jóg nag ci mbiri sëriñ bi mu joxee ndigal nag chef de province yi ak chef de canton yi jëfe nañu ko ndax njàmbur murit ya fa nekkoon ci njiitul sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ dañ leen a gundu xataal nañu defoon saxaaba yi njëkkoon a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Bilaal ñoom murit yu njëkk yi itam noonu yi la ñu leen def sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ak murit yi ñu génne leen njàmbur Bawol teeñ ba fa nekkoon doon teeñ ca Yaasin Joor Galo Gànna ñu folli ko fal teeñ Tanoor ndigal yooyu nga xamante ni moom la gouverneur joxoon teeñ Tanoor daal di woote ci peñum Lambaay ngir ña fa doon ay murit mu bëgg ñu bàyyi sëriñ bi sëñ Moussa Ka boo demee ci Jasaaw Sakuru géej gi ma ngay nettali woote boobe nga xamante ni teeñ Tanoor signante na ab dëlante muy ab traité ak le gouverneur Clément Thomas teeñ ca Yaasin Joor Galo Gànna ma nga xamante ni ñoom tubaab bi ci atum junneeg juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett ca weeru marso signante woon nañu ak moom ab dëlante ni ko Lat Joor bu mu duggati Bawol léegi nun danañu fexe ba dammeel teeñ dootul am dammeel Kajoor lay yem teeñ mooy yilif Bawol te yow lay doon gannaaw yow say doom gannaaw ñoom say sët mu signal leen ni leen Lat Joor dootu dugg Bawol waaye juróom-ñaari at gannaaw ba la ko tubaab yi waxoon génn nañ ca folli ko follin wu ñaaw fal teeñ Tanoor mu doon teeñu Bawol te moom santul Fall moom Jeng la sant waaye wax nañu moom am nañu ci moom yaakaar ni li ñu bëgg ci murit yi moom moomee dana ko man mbokk yi kon pàcc bu njëkk bi fii la ñu koy yemale ca mbooti yooni géej ga laay bëgg a way ngeen xam ni Bambaay géej ga
boo ko xamul yëral jasaaw sakoor jawaaba abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem nira